Assane bu daal la ñu commencé tey jii di nuyu Sénégal wërngël këpp bàyyiwuñu kenn di nuyu suñu mbokku internet SLTV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq tamit te di leen baal tey ñu àndoon ak yéen seen émission mbalaxu démb xam nga mbalaxu démb moom boo koy wax ñëpp si lañ bokk bàyyiwuñu kenn mag ñeex ndaw ñu tout le monde di jéggaluwaat une fois xam nga sax problème technique moo fi amoon léegi ñu bëgg na ngeen jéggal ñu ko ñu ànd ak yéen wéy la ci émission bi ñu def ak yéen lu neex ànd ak Assane bu bii aja waaw mu ngi noonu jom bi mu am ba bàyyi la fi tukki amul ngaru toog xaar ko ndax loolu la ñu wax nee nañ tukki metti na torop torop mais boo nekkee foofu del boo mënta yónnee sax xam nga del woo deex day def signe de vie di woo xale yi ak mag ñi ñëpp di ñu nemmeeku xool ndax yaa ngi ci jàmm wala déet ndaxte fee dafa metti donc war nañ chaque fois bu ñu leen woowee ñu jot leen xam ndax yéen a ngi si jàmm wala déet di ko may Sénégalais de l'extérieur yëpp du ma yem ci Sénégal dama koy may ñëpp ñi xam ne ñu ngi fee ailleurs du Sénégal di tukki dañuy fay jóge bu ñu jaar ci Assane bu dem seetu Youssou Ndour Alboury Ndiaye mu ngi noonu di ko may Ndiaye jaata Ndiaye yëpp bàyyi ñu kenn waaw kañ technicien ay di wax ne rek suñu mbokku internet ku bëgg a participer ci émission bi da ngay def 78 610 08 05 ñu koy may ñëpp bàyyi ñu kenn dañu bëgg a ànd ak yéen ci mouvement bi di ko tudd nii muy neex ñu ànd ak yéen ci Alboury Ndiaye di ko bëgg ñëpp nag bàyyi ñu kenn ku ci gis sa bopp rek jëlal yaay borom. waaye noonu laay def de doxantu noonu dox ndànk ba dugg guy murit di ko bëgg waa Cafka famille gi bàyyi ma kenn di nuyu Cafka suñu leader boobu ma di la ñaanal jàmm yow ndax yow xam nga boo nekkee jàmm dañuy nekk si jàmm ma koy may Abba sama jëkkër jooju àdduna wërngël këpp ñëpp ne nañu c'est mon mari mais man nangu naa mooy mon mari jaare fa aussi dem ba jokkul di ko may madame Mbaye mu ngi noonu séeri Massa Mbaye séeri Massa Mbaye nag war ngaa gaaw ñu ne sama mag yi tamit ah tamit waaw kay ñu koy dund muy neex muy noonu ma jama xam ma di la xas sama am di jàmm
Ndiaye seede Ndeye Marie Ciss waaw kañ moom mii tuddee sama yaay doom waaw kañ Awa Ndiaye xale bu bébé bu nice boobu waaw kañ dañuy seeti suñu papa Ndiaga Mbaye nañu muñ te xam ne àdduna amul solo lu waaye def rek te nekk lu baax papa Ndiaga Mbaye ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jege te suuf woyof ci kaw ñu ànd ak moom doxantu ndànk déglu woy bi sendu ak minam sendu nag dañ koy may dama koy may sama góor bu baax boobu ndoy maa li ma dem doy ñu ne kaan démb ndoy jaan maa la koy may di ko may aussi Aliou Mbaye ba Tëngéej sama xarit boobu bëgg ma rek te yàlla tax maa la koy bégee di ko may am di jàmm yëpp bàyyiwuma kenn surtout waa SLTV jël leen yéenay borom waaw kañ mu ngi noonu dañuy continuer rek ànd ak yéen di leen bëggee si Ndiaga Mbaye boobu noonu macha allah waaw kañ yàlla def rek xamal ne mbiru boppam la nañ ko muñee noonu te toog mu metti nañ muñ mu neex nañ aussi ko nañ ko gérer ndànk te xam ne àdduna amul solo dañ fay jaar doxantu dem seeti Papa Thione Seck àdduna yi nii dëgg nag daa neexul nee na àddunaa ngi nii demal maa ngi ñëw la kenn xamul yàlla rek moo xam donc lépp lu waay di def rek na nekk lu baax na nekk li gën ndax àdduna dangay nekk fii di ko dund muy neex ndax xamoo boo demee fee lan nga fay fekk donc lan moo jar ñuy defante lu bon fii ci àdduna nañ nekk benn ñun ñëpp bokku ndey bokku baay te lu sa morom bëgg nga gën ko koo bëgg te xam ne àdduna amul solo ak con moom li nga wax moom neexul ba neexul mais tamit dëgg pire a ngi noonu waaw kay yàlla nit ki lu mu war a am yàlla bind na ko bu yàgg bàyyi leen di liggéey doomu jàmbur di leen sànq ñu xëy di dof nekk ci mbedd mi di wëndeelu nga koy gis nii nga naan ah ñëw sama sëriñ ba te
te du sa sëriñ de dafa fekk yoo yaay yàlla teg sa loxo loolu moo tax mu am donc nañ jëlwaat suñuy xel tax ne àdduna du añ du réer mais du mat a sedd la dafa jon daal neexu ba neexul mais walaay ndeysaan sa wan bi ni way bi ni may def man yàlla rek ko jaara dem seeti Kumba Gawla Seck la diva sénégalaise dëgg neexul sama idole boobu waaw kañ dama ko bëgg na ndeysaan mu way yoo malee no way bi ni may def ëpp na Kumba Gawla Seck daal ci xol rek lay dellu dañ koy may toute l'équipe DSLTV bàyyiwuñu kenn suñu limee daal dañuy juum dañ koy may suñu am di jàmm yi fi nekk yëpp dañuy dem ba Gambia School di ko may sama turandoo loolu sall si Dakar yi jameew salla yow laa koy may nga séddale ma ko seen waa kër ñëpp bàyyiwuma kenn di ko may daal képp kuy bëggee sa chéri muy lu mu mënta doon ci yow rek di ko may aussi suñu yaay yi bàyyiwuñu kenn yaay yi yëpp daal lañ koy bëggee xam nga bi dafa neex da si xol lay dugg nii ma leen koy jox ngeen séddale ko suñuy maman yi rek muy neex waaw mu ngi noonu nag dañ koy may suñu mbokku internet bu SLTV ñu ñuy seetaan en direct nii jàkkaarloo ñun ñu leen di béggal ku bëgg a participer si émission bi da ngay def 78 610 08 05 ñu waxtaan ak yéen nii waaw kañ Fatou Laobé laay dégg noonu ma bëgg nag nga andi waatal ma ko nu ànd ñu ànd doxantox moom ni kaay la bat ma ciao
waaw kañ moo gën boo leen génnee ci mbedd mi ngeen di maye te bàyyi seeni soxna ci biir kër gi bu ñu la waxee nga ne non tey poos bi dara nekkul boo leen génne di jaay jombi ñaaw tamit bàyyi leen yooyu tey bëggal seeni soxna yi waaw kañ yow laa wax kaay labar ma kaay ñaan ma sama papa ñu may moon tamit waaw kañ dëgg neexul waaw si sa Zeyna nee na yoo yaay ma may ko ko ak waa Kër Massar gépp ñu ànd dund ko nii muy neex keroog lañ fa dem suñu yendu boo xam ne ñu toggul ñu bii ceeb oh su ma koy wax sax sama xol day xam nga damaa bëgg lekk xam nga man ku ma ñoori amul fii ci kër gi lu mu mën neex laay def tegal ñu bii ceeb bu oh on laisse comme ça comme ça dugaat ba tëngee di ko may la famille Latouf xam nga ñooñu xam ne dañoo bëggante te yàlla rek tax dañuy ñaan yàlla gën leen a jubaale pour seytaane nee da côté xam nga seytaane nit la ñu koy dund muy neex yàlla gën a barkeel njaboot ndaxte madame Latouf kenn du moom borom teraanga ji ñun moom lañuy jox ñu lekk bu suur di dindi xaalisam di ñu jox boole si duñu wax ju neex di ñu conseillé mais man day faatu faalew ma la faatu yu nent bi nañ doxantu nang dem seeti ndongoloo kañ non man sama technicien bi tey nekkul c'est quoi ça ah kii dinaa ko wutal ku ko labat mu ñëw ñaan si ko may ko ndax lii mënuma cee dëkk waaw kañ ndongoloo dañuy ànd dem ay waay waaw waaw way Pikine way ko way bu neex ñu ngi koy jooy ba léegi noppeegul ñu ngi koy ñaanal yàlla moom aussi yàlla xaare ko àjjana te suuf woyof ci kawam macha allah mu ngi bégal làqu na mais ba léegi mu ngi bégal macha allah dañ koy ñaanal rek yàlla na àjjana di dëkkuwaayam ñu ànd ak ñëpp di ko may bar ñi gépp bàyyiwuñu kenn waaw kenn damay dem ba tëngee kenn ma ko wax li ko may sama waa fan sama waa équipe bi yëpp tax ko famille bàyyiwuma kenn dem ba Cissé di ko may sama waa kër sama yaay jooju di sa ngaari njar meew yow kenn du yow ci ñun dundal ba mu yàgg lool te ànd ak wér Cheikh Diop 6 xale bu réew jëlal yaay borom mi noonu
Fatou yow moomoo ma dama lay génn fii léegi benn yoon ku lit match bi fayee ndax yenn yi moom mootuma cee dëkk non yenn yi tamit am na yoo xam dañ koy may suñu internet yi nekk SLTV yëpp bàyyi ñu kenn à travers Facebook YouTube bàyyi ñu fépp fu waaye mënta nekk du ñu seetaan ñu ngi lay béggee di la ñaanal yàlla di jéggaluwaat sax si problème technique bi fi amoon sax dañoo bëggoon rek béggal leen partager ak yéen moment de comme xam nga man damaa mooy loolu moment yu neex mais nag amul benn problème ñu nax yéen ñoo bokk nii dañ koy dund nii muy neex ñu di ko partager di ko béggalante nii am na si xol si xol rek lay dellu ñu ànd ak yéen si ndongo di leen di béggal waaw dañ koy dund ngeen koy yëg ndax ndongo loolu ku nekk xam ne ne ndaanaan pire la woon macha allah ba léegi nii ndaanaan la ndax ñu ngi koy déglu ay woyam di ko yëg muy neex suñuy xol. xale bu góor xale bu jigéen xale bu ndaw bu ndaw ndaw xale bu ndaw bu ko mën ni nga koy defee di way sax kontaan nañu trop si Ndongo Lo bi di ko béggal ñëpp comme ni ñu ko waxee léegi bàyyiwuñu kenn fépp fu waay mënta nekk rek duñu seetaan ñoo ngi la koy béggee di bokk ak yow moment yu neex yii dañ fay jaar nag doxantu seetu Fatou Géwël borom mbaras mbaras bu dee moom xam ne sànq bégal nañu fii ak ay woyam yu neex yooyu fulaadu daal la tudd xool yi daa mujjee metti ñoo ngi koy béy ay mbokkam yëpp nday Fatou nag temps yi dafa bëgg am benn liit muy commencé ak man yooyu yaay benn duyoo wallaay nday saan doo toog a defati nee na sama wëjj la day defante man danaa la dóor ba toog la loolu def maa leer danaa la toog nii waa SLTV bi dina gis nii internet bi duñu seetaan nii te duñ ci mën dara ndax man ma fas yéene naa def pièce par pièce noonu daal dañ koy bëggal ñëpp bàyyiwuñu kenn suñu mbokku internet yi tout le monde képp ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay dig dajee lundi à partir de 17h jàpp 18h fii nii lay doon si SLTV ñuy ànd ak yéen di defante yu baax di échangeante ay moment yu neex même bu dee 2 heures de temps sax jar na ko ndax yëkkal sa yaram
dindi stress bi nekk ci yow xam nga àdduna fii jamono bi toll dafa bari stress ñu ngeen koy dindi ndànk te dara du yëngu donc ma bàyyi leen ndax sama musique bi